Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mi ngi nettali ci yoonu géej gi nee na am na bërëb boo xam ne dafa yàgg lool ba mujj ba kanam mel ni da cee yuqat di ko jàmbat waaye jàmbat googu mu doon jàmbat rekk ci la ko sunu borom same ay xorondom yu bari te rëy ñu koy lor mu xam ni lii bakkanam a ko teg ndax wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabata aydikum mu daldi far jàmbat googee ci sant daldi ni nasaxtu bi shukri shikaayatan fala askoo lahoo durri wa durri afala xorondom yépp daldi dem mu noppalu xëy na loolu la Abdullahi Salim di junj ci waxam ji namlun kamisli ruxaalil juufi fi asamin yulxaa lahul mar'u lam yahmum bi idraari Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na am na waay ci ñoom joo xam ni mas na koo def lum ko wata def ay moroomam yedd ko tiital ko ba mujj réccu lool ñëw ci moom ci guddi googu ànd ak ku koy wommatal ab gàtt yor biteel bu rëy bu def lànkar sukk ci kanamam ni ko damay tuub te bala maa dem nga teg sa tànk ci sama doq gi nee na mu jéggal ko ci bu rafet nee na booba mi ngi ko fekk muy bind mu daldi bind fa saasa alaana lii laylata xalba sirtidaat min baadi ma jaa bi shaatin wa midaat yàlla nooyo na ma guddi tey xolub ku murtat ginnaaw bi mu indee ab gàtt ak daa Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo ba tey mi ngi nettali ni bi mu nekkee ci géej gi am na jamono yoo xam ni daa dëkk kilifa gu tar goo xam ni kenn du ko jige te lu baax du ci nangu dara benn bis mu ni day seet jihaadam ci mbirum waa jooju xool nan la ko yàlla di tàggate daa di jóge néegam wuti ko mu ni ko sëriñ boobu kat mi ngi jëm si ci yow mu ni loolu mënta am kooku ñu koy sàkku léeg-léeg muy bañ nan lay ñëwee boppam mu ni ko moom daal mi ngi ñëw mu daal di gaaw jug gàttandu ko fu sori bég ci moom lool ànd ak moom ba àgg ca bërëbu boppam ni ko loo bëgg ay yoon yu tegaloo mu noppi du xool lu mu ko wax bam yàgg mu ni ko dara ci daa mu jox ko biteel bu rëy bu fees dell ak daa mu dellu nee na booba mi ngi bind xasida bu mu tënkee ci xarafi ab tasaja nga xam ne xaraf wu ci ne da ciy way juróom yaari bayit bi mu agsee ci xarfu faa bind ni faasat xilaami inda axlafa jaxat warutahu bi xul huwa allahu ahad daa di bindaat yeneen bayit ñu ni ko lii war la yaa ngi leen bàyyi mutlaxan ba noppi di jëlaat ci ñoom dara ci nëbb mu daldi taxaw gas bam xóot mu sotti ca daaja xam ni jihaadam jooju mu doon seet dëggu na ba tey sëriñ bi ci waxinam wu teey wu neex woowu mi ngi nettali ci làmmiñu sant nee na bi ma nekkee ci géej gi am na jigéen gu askanoo Ndar mas naa gént ay góor dugg ci dëkk bi mu nekk tàmbuli di leen rendi bi ñëwee ba agsi ci moom am ci ñoom ku ni kooku ab jullit la ñu bàyyi ko jigéen jooju ku baaxoon ci man la daana ma liggéeyal lu bari ak di ma jëndal matt te boobu matt jafe foofu lool lu ma masaa jox damay wax ni maa ko liggéey ci sama loxo du njëgu sàngara du njëgu cigarette ngir xam gum xam ni du ma jëfandikoo xaalis yooyu am na bis ma ni ko loo jublu ci li nga may defal mu ni ma bu dee ci àdduna doom laa fi bëgg bu dee ëllëg àjjana ma ne ko sunu boroom mën na lépp ñu teg ci diir mu ëmb te njëkk loolu daawul ëmb bi mu demee ba am doom la faatu ma jullee ko keroog boobee ma koy jullee la sama bët ma sa tege ci moom ndax li ma daa jox da ko daa yónnee daba sëy la yaayam tudd mu tudd Aminatu di soxna si yëlli sëy moomu nga xam ni ku ma bëggoon la daa ma defal njëkk am na bis muy xuloo
moo kilifa ga nekkoon foofu te lépp maa ko waral ndax dama tegoon ñeenti bant ci sama buntu néeg ngir nit ñi bañ di romb fi may jullee bi ko kilifa googu gisee ñëw te saari lépp ni ma fii julli amu fi lislaam amu fi danga bëgg a yàq soldage ma noppi waxuma dara bi ko yëlli si xamee daal di jug fasansa dem ci moom ni ko lu tax nga yàq jàkkay jàmbur ci te ci buntu néegam la ko def xatalut aw yoon xatalut kenn mu ni ko maa ko defe noonu fii jàkk amu fi yëlli say ni ko mënta ñàkk ma delloo ko na meloon mu ni ko doo ko delloo ñu bëgg a songoo nit ñi dox seen diggante ñu nekk fa di xuloo tàkkusaan ba jant bi so loolu lépp maa ngi bind ci loolu laa bind xasidak rabbana axrijna min haadihi alxariyati zalim ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba bi ma agsee ci la huktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rabba ñu ni ma wuyu nañu sang ñaan te da nga ko gis. Sëriñ Muhammadul Amin nee na ci irwaaw ba tey te mbooleem nettali yi fa la nekk yelli sëy mi mas naa ñëw njaareem ginnaaw bi jumaa ji àggee sëriñ bi wax ko moom sëriñ Muhammadul Amin moo kaneen ànd leen ak yelli mu siyaar jullikaay ba ñu ànd ak moom mu xool fépp yéemu lool bañ jël see sëriñ bi ni ko lu def ak jàkka joojee yow mi ma doon xeexal mu ni ko bokkuñu dara sëriñ bi ni ko mooy maanaam sama wax ji nafa li gayrillaahu fii ma yomba maasa ak xalbiya wa alal jamba maasa ak xalbiya mooy jàkka joojee ñu yàq wa alal jamba mooy sooroor yooyu nga gis. sëriñ bi nee na bant yooyee waajate saare woon am na koo xam ni da caa jël yóbbu ko ci wanagam samp ko fa ne tuut mu dugg ca wana wa aajo woon ndox jël ndab lu def ndox mu tàng xoolu ko sax ba xam tàng na sotti ko ci yaramam daldi yuuxu ca kaw naan sëriñ bi xettali ma xalku naa daldi sànni këf ka defoon ndox ma fu sori ñëw ci man def loxoom ci tubayam ma ne ko xawma ci ludul muñ ak wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ba tey sëriñ bi mi ngi nettali nee na bi mu nekkee ci géej gi bu sunu borom defutoon ci xelam muy bind turu weer yi saa suñ teroo du leen xam ndax ñooñu weeru tubaab bi rekk lañuy jëfandikoo. nee na am na at mu woor weeru koor ba mu jeex bi mu xëyee war a doon bisub kori mu sangu def mbooleem liñ ci digle génn ca péncu ma xool penku xool saw xool ndeyjoor xool càmmoñ gisul kenn mu wër ko ni kenn du julli si mu daldi tàmbalee julli am ñaari jànq yu ñëw taxaw ci wetam di ko xool bu kàbbaree ñu ree bu jàngee ñu ree ca kaw ba nim sëlmal ba xutba. nee na booba la tàmbali di waxanteeg boroomam naa ko sama boroom xam nga ni woor naa weeru koor ba mat ni nga ko diglee ma wori sangu julli ni nga ko diglee waaye ëmma lu ma joxe muurum koor bu ma ko amoon sax duma am ku ma ko jox yàlla na nga dolli xéewal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñoñam ak i sahabaam te nga nangul ma lépp loo xam ni mën naa ko ci sa ndigal yi ba def ko te nga bindal ma tuyaa bay lépp loo xam ni lottu naa te yéene ko. daa di tàmbali allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al haasihi alqaafiyata al aatiyata fawqal miimiya zaahiratan saahiran wa baatina amin ya rabbal alamin bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam ala innani arju min alwaasihi alxaqi bi jaahi almuqaffa naasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi summa salaamuhu liqaa'i sariican ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saciidan mukammalan xadiman li abdil xaqi muxtaarihi alxaqi ilaahi bi jaahi almustafa summa aalihi li yaxfir walikun waltaquni maca alhidqi
سأرضيك بالقرآن وسنة التي لنا صنها المختار يا فاتح الرتق ورل العدا طرا دواما وكفني عن الشرك يا قهار ذا الرتق والفتق وخني إلى دار السلام التي بها أناجيك بالآيات والتعلي بأفق إلهي سريعا ردني بالمنى معا وكن لي دواما بالبشارات والرفق وهب لي علوما تنفع النفس والورى ووسع بإسعاد وبالفتح والخرق أبى النفس إصلاح ولي عدوة فلي زكها بالتي يا خير من يرخي وهب لي دواما ما أشاء في الورى معا وعني أساهم كف يا معطي السبق وسق لي مرامي هاجلا ثم آجلا وهب لي عظيم الفضل والفضل لي أبقي إلهي قمي يوم الجوى ما أقافه ولجعل مرورا عاجلا سمك البرخ وهب لي نجاة من نزوع وكل ما يقاف الورج عني بعيدا عن الحرق أجب يا إلهي ومعني معائبي ولشهد بأني تبت من فعلة العمق وكن لي دواما يا إلهي ونجني وحقق رجائي واكفني جالب الرق أجب دعوتي يا من له الأمر كله وجد لي بتوسيع وبالزهد والصدق بجاه النبي المصطفى واكفني به حسابا ولي سقر به كل ذي فسق وسلس بتسليم عليه بآله وأصحابه يا من له الغرب كالشرق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ba tey mi ngi nettali ci yoonu géej gi nee na am na kilifa gu ko masa dikk biteelu misk ci lu dul mu koy sabablu ci moom ndax daawul sàkku ci ñoom dara daawul darloo digub kenn ci ñoom ndeke am na keneen kum digaat biteelu misk te joxu ko ko muy xuloog moom lépp wolof lañuy wax mu leen di dégg seeni wolof sax setul waaye sëriñ bi nee na wolof yi ñuy wax rek mi ngi koy fàttali xeet wi ba mel ni mi ngi ci biir réew mi ñàkk gim ñàkk dërloo dërlu waa jooju it dërloo yàlla kese kee nga xam ni daa dërloo woon ab digam nekk di xuloog moom loolu yóbbe ko ci def xasida ak cant gi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa lahu radiyallahu anhu haasihi almimiya اللهم إن أعدائي وأعداءك ألخوني في البحر كما ألخوا خليلك في النار وخاطبتها قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم فصارت النار جنة له عليه وعلى جميع الأنبياء المرسلين الصلاة والسلام يا ربي يا ربي يا ربي يا حي يا خيوم باقي الشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وبحق ذلك الكتاب سخر لي هذا البحر وأهله وجميع أعدائي وأعدائك وبشر المسلمين والمسلمات بلقائي ورؤيتي وسمع رجوعي إلى دار السلام والطوبى عاجلا بلا مشقة ولا تسبب مني آمين يا رب العالمين بجاه صلى الله تعالى عليه وسلم واجعل هذه الميمية فوق ما ظننت كما هو عادتك معي فيما قلت قبلها واجعلها لي زادا وجنة وجنة في الدارين آمين يا رب العالمين ألا إنني أثني على خير منعم ولا أشتكي للخلق من فقد أنعمي بني خسيدة جيخي Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na am na bis ci géej gi mu waaj bëgg a liggéey yàlla yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam cëram yépp di metti am kilifa yooyu ku nekk ci wetu néegam di reetaan ca kaw mu daal di wax ni sama boroom xam nga ni waaj naa ngir bëgg a liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam xam nga it li ma gàllankoor maa ngi lay ñaan nga toxal ko ci man jëme ko ci kaneen ku lay bokkaale nes tuuti kooku tàmbalee yuuxu sëriñ bi tàmbalee bind ba tey ñu ànd ak Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaar lahu ci nettaleem yu neex yooyu am na bërëb bu mu mas a nekk boo xam ni ndawal dafa néew lool nga xam ni boti sardañ yooyu jën yu ndaw yi di nekk moo fa gën a bari bis ma jëfandiko ci benn
bi ma noppee raxas samay loxo ak suuf ak saabu ngir bëgg xet gi dem. bi ma tàmbalee bind ñu ni ma wa minhum alladina yuuduuna nabia ma tiit lool jàq lool. booba laa bàyyi jën yooyu ak yaneen boole ko ci li ma jaayanteeg sama borom. waaye bu bis booba di ba ca sës la am ñu ma indil xar yu rëy muy njëgu loolu ma jaay. ba tey foofa amoon na ay labbe yu fa nekk yoo xam ni dañ daa jàpp ay gone ci nit ñu ñuul ñi ñu leen di liggéeyal di ànd ak ñoom ginnaaw tàkkusaan di doxantu. kilifa gi nekkoon foofu njott ni danaa soxla ci xale yi mu ni ma bu la neexee ma wutal la ay xale yu ànd ak yow di doxantu. mu ni ko umma ci ñoom soxla. kilifa yi nekk foofa itam dañoo xaada woo wut ay mindaan yu mag ci nit ñu ñuul ñi ñu leen di rootal ak a toggal. ma sàkku ci kenn ku may liggéeyal mu ak si xeeñ xunnu ma seexlu ko lool fara jaayanteeg yàlla sama boroom ca ñu mag ñaak gone ya ñi ma jaayanteeg moom ci jën yu mag ya ak yu ndaw ya. mu daal di may defal ñooñu doon indi xari ñuy tàmbali njëgu mag ñooña ak gone ya def xari muy tàmbali njëgu jën yu ndaw ya ak yu mag ya. moo tax ma ni xultu wajaa famanu sigaari wa famanul kibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mi ngi nettali ci tukki bi nee na am na bis ma xool yeefari niñ amee jottaliku kaay yu ma mën a lor ak niñ ma mën a lore bu dul ko nag kaaraange sunu boroom te mën a luñ ma dara te lépp di sunu boroom. ma daal di koy jublu tàmbalee de yaaleeg moom ni ko yaa bind sa jaam ñépp ngir ñu jaamu la te yaa wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. yaa wax ni yaa ayuhan naasu ubudu rabbakum. yaa tawfiixal ñi nga bind ci ñoom ak texe ñuy dégg di topp. yaa maanu ci ñi nga bind ci ñoom ak texe di ba tax dégguñ wuyuwuñ. nga tawfiixal ma bokk ci ñu wuyu bokk ci mbooloom yonente bi sallallahu taala wa sallam. dolli ma leneen te mooy def gi ma def may jëwrinam tey kuutaayam ci diineem ji ak ci xeetam yi. ab kuréel ci say noon jug song ma bëgg a dox sama digg ak jaamu la ak liggéey yonente bi sallallahu taala wa sallam. te ñoom ñu ngi nii farlu lool ci li ñuy def. yow sunu boroom yaa wax ci làmmiñ yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni nit ku ne am na kër ci àjjana ak kër ci sawara. saa su demee ba dugg àjjana ñu won ko këram ca sawara ni ko boo jaamuwutoon yàlla fii ngay dugg. jaamu gi nga jaamu yàlla moo tax ab yéefar rekk moo koy dëkke. bu fekkee daa tàbbi sawara ñu won ko këram ca àjjana ni ko boo jaamu woon yàlla fii ngay dugg. ñàkk gi nga jaamu yàlla sunu boroom moo tax ab jullit moo koy dëkke. sunu boroom negam noonu la demee noonu yii ñi nga may tooñ di ma def lu leen neex te duma fayu duma leen ñaanal. waaye kon may ma seen këri àjjana yooyee. bi ma waxee lii ba noppi sunu boroom nangul ma ko ma jox ko ahla badrin hadiya. moo tax ma naan ataytu sahbahu manazila ida fil jannati allati ihtamat aman ada an xasdiha ilal aadin sarafat wali sihaabil xunafa sorifat lii jaada rabbi bil manasili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya li shihab radi anhum man xamaani an sahab. ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo bi mu nekkee ci géej gi am na bis mu ànd ak tubaab yi ci àll boo xam ni dañ fa doon tàggatoo yóbbaale ci ndox loo xam ni dana leen doy bañ ñëwaat. biñ àggee sëriñ bi bari lu muy tànk ci ndox mi lool ndax waxtu wu ne mu jàpp ba mujj am ci ñoom ku wax seen njiit ni ko boo ko terewul ndox mu bari mi muy tuur ndox mi dana jeex.
mu tere ko ko. sëriñ bi fab sotala gim yoroon ubbi ko nes tuut mu tàmbalee taw ba sotala ga fees ba sëriñ bi jàpp ba julli taw bi taa sewet di taw lu yàgg ba mujj am ci ñoom ku ñëw ci seen kilifa di wax ak moom bëgg mu waxtaan ak sëriñ bi ndax mu téye taw bi. mu gëdd ko ni ko mënuma ci dara. ñu toogaat lu yàgg mu ñëwaat wax ko mu ni ko demal ba xam. bi mu ñëwee wax ak sëriñ bi mu ni ko bu ma neexoon ba bis penc du sewet nes tuut mu sewet. bu fekkee am na lu des ci nettale bi maa ngi koy jéggalu. sëriñ Xalil Mbàkke nee na ma sëriñ Saalihu moo ko nettali. li waral sëriñ bi tubaab yi andiwaat ko mooy ñàkk guñ ko ñàkk mënal dara. sëriñ Mouhamadou Mahmoud Ñang wax na ci Nahjul Xawim ni sëriñ bi ginnaaw boobu tubaab yi gisee ahla badrin ak seenu raglu te xam xel ni kii am na ñoo xam ni bu leen boole woon ak ñoom ñu rey leen bañ jeex takk lañ tàmbali di seet pexe yum delloo. kon daa mel ni sëriñ Mouhamadou Mahmoud Ñang lim jàppee sababu ñibbisi sëriñ bi ci saayir mooy gis googu tubaab yi gisoon ahlu badrin ñu wër ko muy julli. su ko defee di bi sëriñ bi am ci géej gi juróom-ñaari at la ak i weer ci lim waxal boppam. di boobu nag sëriñ bi dañ na fi lu ne ci coona yoo xam ni làmmiñ du ko tudd xalima du ko bind. am na ci yoo xam ni nettali na ko am yoo xam ni nettaliwu ko waaye li am loo mën a dégg ci nattu def nañ ko lu ko raw loo déggul.